لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina al mustafa al karim salawatullahi alayhi wa salaamuhu ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu bokk yàlla mbokki Ruuxul Adab TV ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix taysiir sutura sax dàkk di ko sàkku ci yéen yàlla mi baram te kum ko defal nga am ko yàlla ñu ko boole. su ko defee ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar gi nag te ko teg ci loxo bu Ustaaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasara mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg selli ci sang yi góor yi jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo radiyallahu siyaata yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil Mustafa al hibbi lil hadrat rabbi bi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass tey nag ñu ngi jëm ci harfu miim ci beneen xasida bi mi ngi tàmbalee ci madinatu maahil kufri wal aari wa rijsi mi de dehri fiya qurratu ayni wa nafsi tazakartuha wal haalu anni muqayyimun bi baarisa anhu haali amhu bi aarisi qurani ida ma jitu taybata zairan yuqarribuni qurban yatimu bihi umsi bàyyi ne madinatul maahil kufri medina gi nga xam ne maayil kufri mu aji faar réer mu aji faar kéeféer wal haari ak gàcca warit si ak sobe bàkkaar ba de dere diitab jamono fiyaa nekk na ca xorota ay ni sedd ak xol sama wa nafsi ak bakkan bi xorota ay ni mooy bët ay arab bu ne xolot ay ni sedd sama xol la ci jublu wa nafsi ak bakkan bi bàyyi ne madinatul munawwara mooy madina gi nga xam ne mooy aji faar kéeféer faar gàcca faar bàkkaarab sobe bàkkaar diitab jamono nag madina mooy nekk sedd xol sama ak sama bakkan bi te zakartuha fàttaliku naa madina wal xaalu te fekk booba xaal ba anii naka man mu qayimun aji saxlaa bi baarisan ca baaris an huwa maa nga jublu madina li am hu ngir na faar bi haa ca foofa ca madina rëcci sama bàkkaar bàyyi mu ne maa ngi fàttaliku madina te booba kat maa nga sax Paris fekk maa ngay préparé jublu nag madina gi nga xam ne faray faare samay bàkkaar uraan yi daa gis ma isama jiitu su fekkee dikkal naa tayba zaahiran mbit ma ma aji ziyaara yuqarribu ni dana ma jegeel qurban ak jege yettimu dana ma tee bi ci moom unsi sama wéetal mu ne danga ma gis de su fekkee dikkal naa tayba nag di ziyaara dana ma jegeel jege goo xam ne ci sama wéetal sare mati sëkk nag uraan yi danga ma gis isama jiitu su fekkee dikk naa tayba di madina zaahiran di aji ziyaara yuqarribu ni dana ma jegeel qurban ak jege yettimu dana mat bi ci moom unsi sama wéetal akramu xalqillaahi ahmad mat tara li dawrin qala min kulli maanan min hissi akrama xalqillaahi ay yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindaa fi yàlla yi ahmad yow ahmad matara ma loo gisal nag li zawrin ñeel aji ziyaare xalaa fiix ne min kulli maanan ci bépp maanaa wa min hissi ak yéeg-yéeg mu ne ay yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindi fi yàlla yi yow ahmadu loo gisal aji ziyaare kat boo xam ne féex na ci bépp maanaa ak ci bépp yëg-yëg loo ko gisal kanaa feesalal ko maanaa mi feesalal ko kii mi rekk la naka yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muxtaarul ilaahi yaay tànneef ak yàlla lii rëy wa maljaul awaalimi yaay weer waaye mbindaa faa kooni min jinnin ci jinne laala moom jinne la xafi ba ji nëbbu wa min insi ak ci nit mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay tànneef ak yàlla gi yow yi daal yow la yàlla tànn
teg la nag ci boppam mbindaa faakoon yëpp yaa leen gën yaay wéeruwaayu mbindaa faakoon yëpp nag ci jinne yi nga xam ne danoo nëbbu ak ci doom aadama yi bi maanaa daal lépp lu ñu gis ak lu ñu gisut day wéeruwaayam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam azimun ku màgg la de adimun xulqi ku màgg la aji màgg la ci jikko wal juudi ak tabe wal ata ak may bi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zaala la dañuy am mi sama njàqare sama kësiri topp sama damm-damm kazaalika noonu buux si sama wanche mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku màgg la waaye ku màgg jikko la màgg na yàlla sédd ne màgg na te it màggal na ko it màggal gu màggalul kenn nag ku màgg la ci jikko ndax yàlla tagg jikko ji wa innaka la ala xuluqin adim ku tabe la moom yonent yàlla mat alayhi salaatu wasalaam wa ahmadu bahru judi wa kullu yaqrifu bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy géej ak tabe gi ñëpp a ngi tànqee ci yonent yàlla mat alayhi salaatu wasalaam wala taa ku màgg la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ataa ci maye ci joxe fa kam akarin kam min qanaatiri wa abta ila al ahda wa kullu yafrahu fi kulli hayyiqa qabatta bi naama ila kulli aksari naasi juuduka yutraxu mu ne yonent amat alayhi salaatu wasalaam ñaata la jël ci ay gëlem di ko may sax ay noonam yi moo may ba may ay noonam ñépp kontaan gi gàdd gu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam sotti na fa rek ay maye yonent amat alayhi salaatu wasalaam daal dëgg mooy jëmmi maye ji mu ne ci yonent bi nag si la samay njàqare ak samay damm-damm sama damm-damm ak sama wanche daal di dëñee waaye ndey sa su fekkee gëlëm na axtaabu xutbu yi yow man bés bi masadin ci benn seedowuwaay araaw daa ko gis fa yox lii nii mu yëkkati ma ilaa azamil kursi jëm ci gën caa màgg ci sées mu ne xutbu yi su fekkee ne danoo juum benn bés ci benn seedowuwaay man dana ma gis yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mu yëkkati ma yóbbu mu fa gën a kawe ci sées bi maanaa moom kon bu gaañu gëlëmee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy jàpp ci loxoom ba yëkkati ko fa gën a kawe loolu du ko laal waxoon na sax ne bu xut bi daal di gëlëmee moom dana gis na den xommatu jëm ci man ma orienté leen teg leen fa yoon wa min daysal axtaaba yaman bi mashadin ra'awni wa anqadu ilayhi wa axlasu kon moom xutbu yi sax buñ juumee moom Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo leen di jubbanti teg leen ca yoon wa wahabta may nga yow yonent bi li kulli maadihina ñeel taggkat yi safaatan ak raamu wala yaqbalu ndax danga nangu mahmudu kadi kun sant tasfihum seen raamu lay si wala isma man baay mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag yow mbooleem taggkat yi rek may ngi leen sag raamu ndax léegi nag danga nangu nag mahmud yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana nangu may gaa ñépp ak raamu walis ma man duma may loolu du am wahabta may nga li kulli maadihina ñeel bépp taggkat safaatan ak ràmm wal yaqbalu ma ndax danga nangu nag dana nangu mahmud kum sant ki tasfihum seen ak ràmm lay si walis ma walaa yow ji ànd ak jeng sama arju maa ngi yaakaar humuma safaati mataleeg ràmm al amini ka di kun hóor li man ñeel ka nga xam ne yax waa bëgg na ubay da jaam bi mi insiste ci doomu aadama yi mu ne ànd ak jengam yépp daal mu ngi yaakaar mataleeg ràmm yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam ñeel képp koo xam ne sopp na ko si jinni yi ci nit ñi alayka na nekk ci salaatullahi julli yàlla suma salaamu topp salmalam fa amru ko sa mbir maqbulun lu nangu la alal ay ni ci bopp war a si ak ci alal ay ni ci bët war a si ak ci bopp mu ne julli yàlla ak salmalam yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa mbir yooyu yonent bi nag lu nangu la qat'an ci bopp ak ci bët maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa yow sa mbir xamul xele-xele xamul xoolaat de lépp lu sa mbir rek mooy dëgg jë moo tax mu ne alayka na nekk ci salaatullah julli yàlla suma salaamu topp salmalem fa amruka sa mbir maqbulun nangu la alal ay ni ci bët war a asin ak ci bopp daawata yaa woote ila tawhid yi jëm ci tawhid
lillaahi ñeel yàlla waxdahu moom rek fa kullu siwaahu lépp loo xam ne duhut yàlla fi mihaari ci faru wa fi tamsi ak ci faru ci la jëm ci la ne de du dara mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa woote jëm ci wéetal yàlla rek lépp lu duhut yàlla nag dana fi effacé wu dana jeex du dara lu tax mu ne huwal kullu ndax moom yàlla mooy lépp minhu kullu lépp mu ngi jóge ko ci yàlla laa rabba gayruhu déet borom bu duhut yàlla xam kama sama nekku fa min ku fi ci nawle wala sama nekku fa min ak sin ak ci safaan mu ne lépp yàlla la lépp it mu ngi jóge ko ci yàlla beneen borom bu duhut yàlla xamut kon yàlla amut morom amul ndendale amut safaan qul wallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ngoog kon yàlla kenn la amut morom amul ndendaale amut safaan mbokki kon xam naa su ko defee ñu taxaw ndi firi li ci defee jaarale lépp loo xam ne njuumte la ngeen baal ñu jubbanti ñu xam ne mu ngi jóge ko ci jàmb fasaadi bu xeebu gàttul mu xam doon jéem a firi waxu sangam warana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi